xasida yi rek nag mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bëggale ci xasida yi rek ànd dañu am sa fasaale nu diini fàttalante tey fàttalante la waaye it dànkaafu la yàlla moo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa dakkir innama anta mudakkir ba mu ko waxee ak yonente bi ba léegi képp koo xam ne am nañu ci moom yaakaar ñenn ñi wóolu ko ñenn ñi doyloo ko sañu tut a gis lu jëm si ci doomu aadama yi di raam te bu jógee taxaw lu mu romb mën koo faagaagal ba noppi mu war ca ne miig noppi ca moo tax tey tomb bi ñu fàttalante mooy xew-xew yi nga xam ne ay bis yi yépp moom la ñuy waxtaane ci réew mi néew na waxukaay gooy déglu te déggoo ñu wax lu ca jëm moo tax jullit yépp ñoo am aw sas ci jàkkaarloo ak tomb yi nga xam ne moom laa bëgg a waxtaane moo xam muy jullit boo xam ne alluwaam soreegut waaye ku gëm yàlla la ak ki nga xam ne kilifa diine la tudd ak boroom xam-xam kilifa diine ak boroom xam-xam nag saa su nekk dama leen di tàggale walla koo xam ne ku ñaw la ba lu mu gëstu mën na koo xam ñoom ñett ñooñu kenn ku ci nekk jamono jot na soxla na ko mu dugal loxoom ci lii nga xam ne mooy dëkkmal jullit yi ba nar leen a yàqal seen pës-pës nar a yàq seen ëllëg ndax bu leen mënalu dara it mën naa jaar sàkk ci seenu njaboot boole leen am njugub yooyu nga xam ne fuñ xas ba dugub ku dul njugub mënu ko faa génne te njugub amut lu muy fëkk ngir fas ko yéene delloowaat moo tax yar bi mata jógaat taxaw tem bañ a may kenn bunt bu muy jaxasoo ak li nga jéem a defar ba di la si indil ay couleur yu bokkut yoo xam ne saa su nekk mën ngaa gis benn couleur rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg loxo ñu war a teg loxo ci li yàlla moom lépp ñu tudd ay kilifa diine bokk yi ay yëf yëfaane ngi ne yoo xam ne ñu ngi koy wax waxee ci rajo bi ak ci télévision yi di ko bind muy tasaaroo te fekk jubluwaay bi du weesu wut nit ñi miin ko rek ci seeni nopp ba duutu gaaw bokk yi nañ delloo siwaat te kenn ku nekk yanu la mu war a yan waaye des na fii gis nañ fi it ñoo xam ne nee nañ góor jigéen garaawut bu dara dañ ko waxee ba nit ñi miin ko loolu it li kilifa yi diine yi am nañ ci wàll wu diis gann bu ñu war a yanu ndax góor jigéen mas naa tax yàlla faagaagal nit ñu bare bari benn yoon ña ca bokk ak ña ca bokkut ñépp waaye góor jigéen nit su yaatoo léegi tey jàkka yi duutu fees ndax góor ak góor duñu am doom mukk jigéen ak jigéen duñu mas a am doom kon loolu it kilifa diine am na ci wàll bu baax a baax wàll wi mooy lan képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen waxuma góor jigéen ci boppam moom góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom Touba ak li ko wër moom góor jigéen bu ñëw bëgg fay installé si bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg mu ñëw Touba duñ xaar yàlla di ko àtte wala mu koy rey di ñu reyaale déedéet ndax ku dem ci hôpitaux yi da nga gis ne danañ xool nit ne kii li nekk ci tànkam bi wala li nekk ci loxoom yi suñu dëggut loxo bi wala tànk bi mën naa wàll yaram mi faat ko lu tax ñu nangu loolu dagg tànk wala dagg loxo wala dagg ay baraam te nanguwuñoo sepp ci biir nit ñi koy def lu yàlla tere te mën naa teg nit ñi fitna ñu da ko fi bàyyi di ko défendre kilifa diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoirati bu ñëwatee këram mu bañ koo gis te bu demee ñu tibb tànki oto ba mu duggoon sot tuuri ko ca àll ba fu kenn nekkul ñaareel ba it ku ñu fi defati ministre boo xam ne day wax lu jëm ci
défendre góor jigéen wala yi ma tudd yépp tamit yàq pas-pas yàq nit ñoom ñépp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli du fi nekk ministre du fi nekk député du fi nekk am na gàññ loolu seen warugar la buñ ko defee ak buñ ko def ak itam kuñ ne góor jigéen laat ña koy défendre ñépp ak yi ñuy jëfandikoo yépp lu ñu leen te mën a jox ak nu mën a tudd ñu bañ koo jël tey digle kenn bañ koo jël ndax bokk yi Sëñ Tuubaa moo bind ne wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashyaai wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim képp koo xam ne jëflante naag kuy def lu yàlla tere ba mu ne fàngaaral te rey waroon ca te reyaguñ ko sëñ bi nee na ku jëflanteeg moom mu jox la sama mbokkum Saalum waxoon dafa am ku fi nekkoon président de la république mu aay ci moom lool te jamono yàgg ya jamono Senghor bu ñuy wax ci Senghor moo ciy gën a xumbale kàddu moo leen di ëpp ay lay yuy tax ñu bañ Senghor woolu ko jox ko oto bu muy war ak bu muy def ay bagaasam ak ceeb bu bare xaalis mu def ci poosam bis ñuy wax ci saa bu ñuy waxante ci Senghor mu jóg dem wala mu noppi ñu ne ko lu tax doo wax mu ne fa ñu ma leel kat mënatumaa wax bokk yi leel boobu ñuy leelaate mën nga ca suur léegi lekk ko suur gëmmentu nelaw yeewu mu rees yàlla di la xaare nag bu ëllëgee buy sédd waaja faaw ñu séddale la ca moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon tere woon ijhaad moo xam tëbbii la wala taqlidi bu mu ci man doon lislaam da koo tere yonent bi moo ne woon wut leen ay soxna te fas yéene jur ay doom yu bari te def leen ay jullit ndax bu ëllëgee damay puukarewu ci kaw ñeneen ñi ca des ñi nga xam ne góor ñi dañoo tànnoon duñu am soxna jigéen ñi tànn duñu am jëkkër ba dee ñooñu dañoo war di wàññiku li jaadu mooy wàññiku bu fekkee góor du am soxna jigéen du am borom kër dañoo war di wàññiku moo tax boo dégg Sénégal ñu naan 95% ay jullit lañu 1960 ba léegi loolu ay nax mënu ko weesu 1960 ba léegi bari na ñoo xam ne ñi ngi taxaw di wax te booba ganeeguñu àdduna te am nañ ci doom xanaa luñ néew mën na 96% ndax dolli ko ne ci moom ñeneen ñi nga xam ne duñ ami soxna ak i doom tey dee lu tax ñu war a nekk 5% ba léegi ay nax moo ne ci biir nekk ci biti soo waxee nag lu ñuy tudde ay ONG ña cay nekk koo ci ne doo ab jullit ay bëgg a doon mburi sarax te dañuy bëgg bu ñu faatoo ñu yóbbu leen denc leen Tuubaa wala Tiwaawan wala Yoof te di woote naan góor jigéen ñi amuñu fi benn jafe-jafe ci réew mi ils sont à l'aise li ñuy wax avortement médicalisé itam normalement ci sama gis-gis ku ko laaj gis-gisam ab jullit kenn laaju ko gis-gisam lu alxuraan wax lañ ko laaj wala lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax yonent bi moo taxoon mu ne bu ngeen dee takk soxna sax seet leen neexut a xam waaye dee leen takk jigéen juy am i doom ndax bu ëllëgee ngeen mën a bari te bokk yi ña jiitu woon ak ña leen jiitu woon suñ defoon nii gaa yi wax ñu ñëpp mën nañoo bañ a ñëw léegi wala duñu mës a ñëw moo tax organisation yooyu ñi koy tuddee ONG wala défense nangam ak xaqi xale ak xaqi jigéen dara ñoru leen ci lu may lu ñu def ci seen jiba kepp buñ ko laajee bañ jox leen ko faw ñu dem taree ji ko rek ndax xoolal kuy xeex àqi xale bu jigéen ba ñuy bëgg a dogal ne ku amatul fukki at ak juróom-ñett bu ko kenn takk te may ko bu fukki amee fukki at ak ñeent mu tàmbalee wut aw far loolu fu mu tege ak koo xam ne dañ naan dañoo àgg ci moom te xale la bokk yi lislaam xamut xale ak mag ak bàyyi ma njaaloo la xam njaaloo moo xam muy mag wala ndaw wala góor wala jigéen wala bàyyi ma su dee ku amoon soxna ba noppi nañu ko woo yóbbu ko ci penc ma rendi ko foofa rey ko
su amagul soxla ñu duma ko téeméeri at fekk ñépp a ngi toog boole ko sanction yi ci sariya teg moo tax jigéen ñi nga xam da nga leen di gis ñu naan jigéen ak jigéen ñoom sax koo ci gis doo xam góor la wala jigéen la seen adduna jeex na ba noppi xeex nañ ko xeex ba amatuñ ay xol xamatuñ lu ñuy bëgg wala lu ñuy bañ ñu bëgg ci dugal ñi nga xam ne ñoom dañuy soog a dugg adduna di leen naatalal jaxasoo boo xam ne du jaar ci yoon ba dara mën na la caa bañ a fekk yu nekk ñi ngi koy wane naan soo ko dee def lii soo ko dee def laa moo tax bokk yi ku naan ku amul fukki at ak juróom-ñett bu ko kenn takk te bu amee fukki at ak ñeent nga defal ko promotion ci téléphone yi lu muy gone lu muy doy téléphone muy woo ku ko neex wala ñu yóbbul ko ay ordinateur ci fa muy jànge lu mu ko fay doyee te am ku koy jàngal ci kanamam di nit kon li na ci biir lañu ko wax waaye kilifay diine yi ñoo ci ëpple wàll maa ngi koy delluwaat ñoom seen wàll mooy jóg taxawu jullit ñi te génn ci ruq-ruqaan yi dugg tey xam li xew tey orienté nit ñi ni rajo yi orienté nit ñi ak télévision yi ci fi ñu war a dem ak fi ñu warut a dem ndax responsabilité la boo xam ne dañu koy laajante bu ëllëgee te bokk yi bis la boo xam ne bii le Cheikh Ahmad Tijani waxoon bi mu ñëwee fii nga ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ne ko yuuxu mën naa fooge am fu ñu ko fooge wut fañ ko fooge mbaatee fañ ko fooge wut nag yuuxu ya mooy laan nit ñëpp di natal fees dell ñu leen di natal ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaaw fees la dell moom muy xalaat ba xam bu nekkee dana fees dem de loolu ceetal mën na ko teg nit moo tax ministre bu ñu fi falati wala gouvernement sax laay wax kilifa yi diine yi dañoo war a settantal ña ñuy fal ñu muy doon ndax ñuy liggéeyal réew mi lañ bu ñu dee ñuy liggéeyal réew mi mu baax waaye rawati nag koo xam ne day aaral waa réew mi seen diine te diine Sénégal mooy lislaam ndax li ñu wax ne ci la ñuy atti nit ñi ay nax kese la nax yim doon mooy yoon woowu ba ñu ku takk ci jàkka ak la muy àndal lépp loolu diine la ba ñu it nga wutal ko aw tur tur woowu ci lay am carte d'identité ci lay am passeport ci lay am carte électeur ci lay am permis de conduire waaye bu faatoo it wàccaay wi lislaam di waajal ab julit ci lañ koy waajal te yoon woowu nangu na ko moo ne yoon woowu nangu na it miraas ña fay dem di jàmbati mooy koo xam ne ab xolam day rumb-rumb bi ci gëm yàlla dëgg-dëgg ci li yàlla wax ba noppi te udxulu fi silmi kaaffa la alxuraan wax kuy doon ab julit da nga koy doon te lislaam ku mu neex mën ngaa dugg waaye ku mu neex génn nag moo tax li fekk jafe-jafe amut ci miraas mi léeg-léeg sax ñu jox koo xam ne warta am far li gën a garaaw jox koo xam ne warta am te alxuraan bi ko yàlla di wàcce dafa am yoo xam ne tegu ko sax ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dafa jaar ci moom jëm ci jullit yépp miraas bokk na ca kenn ku ci nekk la muy am fi la ko yonent bi jàng ci alxuraan dem bàyyi ko fi mu nekk fi mu war fee nekk ba faw waaye léeg-léeg nit bëgg alal mooy topp xutuwaati sheytaan ba dem kalaame ji ci foo xam ne buñ koy àtte en tant que ab jullit duñ ko ne alxuraan nee na duñ ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee daal di ko jox loo xam ne wóor na ko ne moomu ko yamale fa góor ak jigéen te lu tax góor war a am lu ëpp li jigéen di am na xikma boo xam ne xikma baaliga la la ci gën a simple rek mooy yàlla xam lu tax waaye jàngatkat yi gis nañ ne gannaaw góor mooy yor jigéen ar rijaalu qawwaamuuna ala nisa moo ko war a yor suñ tolloolee jigéen ji amu ci seen soxla te day ñëw di jàmbar góor gi soxla am loolu xel du ko nangu te alxuraan du wax ak nit ñi lu ñu mënta xam moo tax li ñuy wax mooy kilifa diine benn réew mi si bokk yi amul ku dul jullit jullit yépp amu ci kenn koo xam ne amut fu mu yaakaar benn mu doon tijaan wala mu doon murid wala mu doon xaadir lu tax ministre bu nekk mën na ko feefal ONG bu nekk mën na fee judd di dal ci seen kaw pas-pas yi di dal ci kaw seen yi nga xam ne kenn waru koo laal te bokk yi am na réew yu jullit yi am na ci réew moo xam ne
tey bala ñoo def watey député yi dëkk ca gox ba yépp dañ leen di yóbbu ci sëriñ ba seeni këyit ñu xool ko settantal ko ba ne kii de war na ko mën a doon. bu dee gouvernement ñu fal ministre yi noonu ak directeur national yi noonu waaye bokk yi jël alal sénégalais yi di ko jox ñoo xam ne dañuy xeexe sénégalais yi ci seen diine ak seen jikko ak seeni aada ak seeni cosaan loolu kilifa diine am na ci wàllu wu rëy waaye nag kuñ xas ba leel dootoo wax dara la sa mbokkum salama man fa ñu ma leel de leel boobu yi nag bokk yi kuñ ko leeloon dangaa war a gëq fexe ba looju ko mu génn te nga bañ a jëlati ndax soreetul dara lu nit yàgg-yàgg ci kaw suuf boo fi amee téeméeri at danga wala nga sonal nit ñi dootoo xam dootoo man loolu nag nga xam ne dañ la koo leeloon fa ngay jëm di fa tëddi moo gën a yàgg fuuf te moo gën a metti fuuf te loo fa yablewutoon doo ko fa fekk wala ñu yónnee la ko fii te li nga fiy bàyyi su fekkee ay leeli kese la luñ ca def ci lu baax moom xëy na mën nga ca am tuuti waaye luñ ca def ci safaan yaa cay ëppale ndax yaa ko fi bàyyi moo tax doy na sëkk nit waaru doy na sëkk nit faju ci nekk pas-pas suñ ko nettalee la doon dal gaa yu jëkk ya ci ay natt yoo xam ne dañu koy def yàlla ne déet ñu ne axa kay mu wàcc ko ca saasa léegi bokk yi loolu jëlatul xaar yàlla mi wàcc ab nattu ci kaw ña koy def waaye nit ñi ñoo ko war a faj ndax nit ñi ñoo fi nekkal yàlla inni jaa'ilun fi l ardi xalifatan inna ja'alnaka xalifatan fi l ard mi ngi ci alquran kon nañ jël seen responsabilité te jàpp te gëm yàlla te doyloo yàlla te xam ne ku dund da nga dund bàyyi ma yaa ngi nii jur gi ci àll bi am na ci ñoo xam ne ci seen we lañ dëkk guddi ak bëccëg ndax dañ leen di wër di leen bëgg a jàpp ñeneen di wër di leen jàppit loolu lañ am ndigalam ca la ñuy dund bu ñu ko defut duñ dund kenn ku ci nekk ma nga ca lam war a nekk mel na mag doon na ko fi misaal naan yi niroo ak juri kër yi te ne ci àll bi lu mel ni bëy mu jël kéwal lu mel ne nag mu jël kooba lu mel ni xar mu jël baroom ayil nee na ñooñu néew na nga gis koo xam ne dafa jeex amut yaram day mel na mu war a mel leer nañ ndax lan ci loxo yàlla la nekk waaye bëy mi nga xam ne nit a koy jël moom ko ne maa ko moom toxoo na ci moo melu yàlla ci sama loxo la nekk wala xar wala nag ñoom ngay gis mu dox ba yàgg mu loof mënut a jóg ndax xiif bu metti te moo ne ñiy fàggu ndox mi ñi gën a mën a fàggu ndox mu baax ñoom la dëkkal muy nit ñi gën a mën a fàggu ab dund te du ci sonn ñu dëkkal lu tax muy jeex ak a loof ba mën a duutu mën a jóg daane ci yeneen loxo lu loxo yàlla kon mas moomu nga xam ne mi ngi dugg dimbali si réew mi bu ci kilifa yi diine yi waxut ndax état moom mënu koo àtte nee na état mënut a àtte góor jigéen mënut a àtte ku def avortement mënut a àtte ginnaaw mënut a àtte ne nit ñi di àtte seen bopp kon buñ ko xam ba mu wóor kooka moom nañu ko rey te bañ koo suul bu dee Tuubaa lañu bañ koo suul Tuubaa ndax suuf Tuubaa du ko soxla noonu ko suufu Tuubaa seexloo noonu la seexloo koo xam ne day défendre góor jigéen ñi te lu mu leen jaral dana ko jaral jullit yi ndax bokk yi ñi nga xam ne bi mosaan di génn seeni kër dañuy wax seen waa kër lañ bëgg a wax ndax xamuñu danañ dellu seem déet léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne diw su daanoo na diw jël drapeau bi kooko day faatu kon te du tax mu joxe drapeau bi de da koy ŋàbb bañ daaneel ko kooko jël ko mu ne bu diw daanoo nañ ko jox keneen bu diw faatoo daanoo nañ ko jox keneen mooy day faatu rek te du leen tax a wàññiku du leen tax a dëpp moom la Sëriñ Tuubaa daan wax ne wa qaatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabanin wa kan kon nag lu mu jaral ONG daf ko war a jaral jullit yi te am na ci jullit yoo xam ne ñoom duñ ci waxante ña nga daas fanaanal ba ñu ci dara benn ñu yóbbu ñooñu sawara rey leen ñu dem sawara wala ñoom ñu yóbbu leen aljanna la yéefar ba waxoon ca yawma badrin ne tànn leen ci seen
sàppe si yéen jullit ñi ñoo xam ne dama leen di yóbbu aljanna léegi wala moom ñu yóbbu ko sawara waaye ba gaayee génnee ca sàppe sa kero yëf ya neex na ña dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna ñëpp bëggoon dem aljanna waaye ña dem sawara ñoo gën a bari fuuf te ba fi mu tollu nii loolu mbokk yi du fi jóge léeg-léeg nga dégg tàppet boo xam daf naan jihaad jeex na léegi jihaad lu muy jeexee te la doon am di am moo tax benn boroom xam-xam bu dëkkoon Masr mas naa dalal kenn ci waa Sénégal ku siiw ci xam-xam ak jàngale ne ko looy liggéeyee mu ne ko damay waaraate ak woo nit ñi dal di defar seen pas-pas bu wér mu ne ko ñaata yoon lañ la jàpp mu ne ko mësuñu ma jàpp mu ne ko ñaata yoon lañ la mas a jéem a rey mu ne mësuñu ma jéem a rey mu ne ko kon waxagoo dëgg kon bokk yi warugalu jullit yépp la seen diina jaral leen dara ndax fii lu ñu fi yàgg-yàgg dañuy dem rek te war nañoo fexe ba ruu yi di dund saa su nekk liy dundal ruu yi nag mooy ne tegg fii madda te jàpp pas-pasub diina bu wóor boo xam ne lu néew néew dana la jaral dara munoo seetaan mu kuy def nangam ci sa kanam te fekk musiba mën naa bañ a yem ci moom nga di ko fa bàyyee ndax lan ndax maslaa ndax log dara liñ logoon nañ ko yàbbi log gi ko lañ wan noonu ñu looju ko te ña mu xëj génn ci ëtt bi def na sallallahu alayhi wa sallam doon def di wax ak nit ñi wajhan li wajh ba amul wenn waxtaanu jullit woo xam ne mënoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ne ko wuutoon wuutu ko ba ci murit gii nga xam ne ci la ñu nekk néew na lu ab murit di def te ku xam gëstukatu jaar-jaari Sëñ Tuubaa mënuloo ne Sëñ Tuubaa nee na ca woon nangam musta noppi musta selaw saa su waree wax day wax saa su waree génn saa su waree dindi saa bu waree def ba ci jamono yu mujj Cheikh Abdoul Ahad yàlla na ko yàlla fay toll na jamono yoo xam ne saa bu ñu ne Sëñ Bara may wax ci rajo bi kenn fu mu fekk nit da nga naan teg ba xam ci yow lay waxam déet ba xam li nga nekk te du noona xam na ko ba war caa wax ak yow kenn xamut ñaata mbooloo ñoo fi nekkoon yoo xam ne Sëñ Bara mooy na dakk bis ni ki tey ñaata nit fi nekkoon yoo xam daf ne nañ leen téye teg ci ñoom loxo en attendant kon loola wërta jeex yan bi lu diis la bokk yi xoolal moo xam ngay muqaddamu tijaan wala ab seexu murit wala ab sëriñ nit wut alal ba am ko ci anam gu metti takk ko def ko ci jibam fas yi ne dara du ci laatu mu nekk la ba nga génn mu jox la ko ñaanal la nga yàgg fi kooku am na lu ko war am na lu la war ci moom mooy foo seen njabootam jëm fa tur noona li gën a néew gannaaw yaa dàq seen yaa gën a mën a xam ndax ku ne dina ñëw ci yow nga ne lële taxawal bu taxawul nga taxaw jàkkaarloo moom bala moo agsi ci waaj yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bégale ci xasida yi rek ànd dañu am sa fasaale nu